salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax jaar leen di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ko ñëpp ci barke alxuraanul karim ñu dellu si waat ci tomb yi ñu daan ànd muy dellu ci wàllu tabia wala yeneeni mbir yi nga xam ne daan nañ ci waxtaan wala dogal na xëy na dem bëgg barki dem wala ñaari fan yi ñëw ñu woon ci vidéo yi ndax xam naa jamono ji ni mu tëdde moo tax loolu moo tax it baat bi na xaw soppi ko tuuti waaye daal mel na ni jamono ji moo demee noonu kon ñu jégalu ko rek bu ko defee ñu ñëw ci ki nga xam ne moo nekk Maam Soxna moom la ñuy njëkk a jël ci tabiaam ak ay saraxam bu ko defee Maam Soxna tabia bi mu am dafa nekk ndox étoile bi nag nekk xamar tabia bi ndox la étoile bi nekk xamar bu ko defee moom nag mën naa góorgóorlu ci di saraxe diwlin mooy diwlin bi jigéen ñi di togge mën na góorgóorlu aussi di saraxe su fekkee mën na ko alhamdulillah mën na góorgóorlu aussi di saraxe suukar lu bari mën na góorgóorlu aussi di saraxe su ko mënee am moo xam xaal wala yeneen xeetu fruits yëpp bu mu ci mën a doon waaye li gën a baax nag mooy suukar ak diwlin bi ma njëkk a tudd mu xamee ko noonu bu ko defee it Aminata mi mu ko bool wala boog laata loolu heure bi étoile bi di taxaw dimanche étoile bi dafay génn 10 heures bu demee muy dellu si 16 heures lundi dafay génn incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 7 heures bu demee dafay dellu si 14 heures mardi nag moom day génn 11 heures bu demee muy dellu si ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 18 heures mercredi dafay génn 8 heures bu demee mu ngi dellu si ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi dellu si 3 heures bu ko defee jeudi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 1 heure benn yoon boobu lay génn alhamdulilah vendredi mu ngi génn ndem soob na yàlla 9 heures bu demee day dellu si 16 heures samedi nag moom day génn incha allah ndem soob na yàlla 1 heure benn yoon boobu rek lay génn bu ko defee kon mu teg topp ci Aminata mi ngi ko boole loon Aminata tabia bi mu am dafa nekk 3 bi maanaam Aminata suuf la tabia am waaye étoile am nag Otaaridu la tudd bu ko defee étoile bi nag moom dafa lëndëm ci njëlbeen gi moo tax lépp lu muy def daanaka njëlbeen gi day metti lool waaye nag bu découragé wul rek résultat final ba mooy day mujj doon lu baax ci moom lool boo ko defee moom nag comme tabia bi suuf la étoile bi nekk Otaaridu baax na ci moom muy saraxe ñaam bi su ko mënee loolu baax na ci moom tamit mu ut pataas bu bari fekk mag moo xam ne daal mun na dem ba ay 60 ans 65 ans jëm kaw mu ut pataas bu bari sarax ko loolu baax na su ko mënee di ko def lu bari waaye mu dugub ak mboq aussi di ko saraxe tamit baax na ci moom moo xamee ko noonu même bu ci boole ceeb it di ko saraxe baax na bu ko defee nag étoile am boobu ñu wax ne mooy Otaaridu dimanche mu ngi génn ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 9 heures bu demee nag day dellu si 16 heures lundi nag moom day génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn mardi day génn 10 heures bu demee mu ngi dellu si bu soobee yàlla borom bi subhaanahu wa taala 17 heures mercredi nag moom dafay génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 7 heures bu demee dafay dellu si incha allah ndem soob na yàlla 14 heures bu defee jeudi mu ngi génn incha allahu taala 11 heures bu demee dafay dellu si 18 heures vendredi 8 heures lay génn bu demee day dellu si incha allah ndem soob na yàlla
15h samedi ndem som ne yàlla midi benn yoon boobu lay génn mu xamee ko noonu bu ko defee kon boo si jugee moom mu topp ci Ami Collé nag tabaxa bi mu am dafa nekk Ami Collé tabaxa bi mu amee dafa nekk safara étoile bi nag nekk sams mu xamee ko noonu waaye tabaxa bi safara la bu ko defee nag moom li gën ci saraxam mooy muy faral di ut gàtt di ko rey di ko togg ay ñam di ko saraxe waxuma nag mu saraxe yàpp bi noonu déedéet waaye mu rey gàtt togg lu mel ni 3 ndab wala lu mel ni juróom-ñaari ndab wala juróom-ñeent saraxe ko loolu moom baax na ci moom lool saraxe laaxit baax na ci moom lool waaye it génn mburu di ko saraxe baax na ci moom lool incha allah bu soobee yàlla moo xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu defee li ciy dollee ko rek mooy mu xam ne moom ni mel ni dafay bëri cat lool waaye lu mën a xew rek bu fonkee sarax yi te góorgóorlu yàlla mën na ko dimbali bu ko defee mu xam ne étoile am dimanche 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h lundi nag moom dafay génn 11h bu demee dafay dellu si 18h mardi 8h lay génn bu demee dafay dellu si 15h mercredi dafay génn incha allah 12h jeudi day génn 9h bu demee day dellu si ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafay dellu si 4h mooy 16h bu ko defee nag vendredi dafay dellu si 10h samedi mu ngi génn 10h bu demee day dellu si samedi mu ngi génn 10h bu demee day dellu si ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 17h ma baamuwaat vendredi bi parce que li ma ci wax sax xaw ma vendredi étoile bi 1h benn yoon boobu dong lay génn vendredi bi mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu soobee yàlla borom bi subhaanahu wa taala xam naa kon du mën a gudd ndax mbiri ni mu tëdde ñu yem ci noonu rek bi yàlla dogalee cawarte gën a amaat suba it ñu dolliwaat yeneen bu soobee yàlla borom bi subhaanahu wa taala yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanul karim jërë ngeen jëf